Bismillahirrahmanirrahim. Man gayey la ma ñor ndaxte genn gay amul sikk yàlla mooy ki dogal mbaax ñu am ci cër bu mat sëkk. Man gayey la ma ñor ndaxte genn gay amul sikk yàlla mooy ki dogal mbaax ñu am ci cër bu mat sëkk. ab nga yéen la ko war mooy mu gën ca kër ga muy dëkk ab yaram di ko wom mat ba jox ko mat gu mat sëkk. am nga yéen de bu jàngul falam dofam matee sëkk ngal la gay na la sax xam jaral nga fi wari dëkk. ñun de gay sunu maam yee ñu jox lu wér te doy sëkk képp nag ku ci ngoy doo fi def lu ñaaw lu nuy sikk. alquran di ko mokkal karin wu leer ta mat sëkk beqi ak biddi kaamil dañoo ci raw bu leen sikk. lépp maam ya ñu meññee ko sooke ñoo góor yi dëkk tuur fa leer ga ñu nàmpoon ñu dondu leen bu mat sëkk. mbaax de mooy sunu cër ñun dañoo warul di am sikk moo waral ku nu xam ñun de jox ñu cër bu doy sëkk. ñun de tey lanu ñuy ñeexe moo di yar bu mat sëkk xam-xamay lanu jiital ba dun fi def lu nuy sikk. maam ya yoon wanu xàlloon ku aw ca raw amul sikk nan ko mooy bañetee bàyyi dun ko réccu kon mukk mooy jubal aka sellal ta sax ci lépp luy dëgg yaatu it mana maslaata bañ di wax lu dul dëgg. nan juboo bañ a xeebante moo ñu war ta muy dëgg tàppe it sunu xol yi bëggante it ci ak dëgg. maam ya lii lanu jàppoon ba am ca lépp lan bëgg képp nag ku ci wàccul sa yoon wa am ca sa bëgg. bàyyu baax yi ñu am ñun de sant leen da dul dakk ñoom de ñooy ñi ñu jàngal te yar ñu yar bu doy sëkk. sant leen de dañoo war ñu maase wax jaraw lakk njoog ko jël jërëjëf maa yi ñoo ko jaw jaraw lakk. waaw maa ngi koy may mboolem ngeen rek ngeen lépp rek sëriñ mbokk seen xarit sëriñ Bara Gueye rawatina waa kër Mame Mbaye Fakk Gueye.